xool ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiru Ndaw te doy na waa Daaru. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidi alawalin wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi din. mbokk yi teew di góor yu jigéen mag ak ndaw gan ak dëkk yéen ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw ne ñu ngi leen di siyaar bu wér siyaare boo xam ne siyaaratu istimdaad lay doon. ci siyaare sunu sëriñ sunu baay al xalifa al sayyid alaaji Mahamadul Bachir di ñaan yàlla mu dolli fi yàgg lool yàgg gu ànd ak jàmm yàlla matal mboolem ay muraadoom moom ak mboolem ay rakam di mboolem suñu baay yëpp waaye di siyaare képp koo xam ne sët la ci Seyd bi sëriñ Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu taala anhu siyaare boobu nag nga xam ne moom la ñuy siyaare sët yëpp ñu ngi koy yëkkati teg ko ci loxol sunu xarit siyaare boobu nag ñu ngi koy teg ci loxol sunu xarit sunu soppe sunu wóllëre asayit alaaji Mahamadul Mahi Ndaw mu jàllaleel ñu ko ci mboolem njaboot gi ñëpp nag di góor di jigéen di mag di ndaw ñëpp la ñuy siyaare di leen siyaare xaat beneen yoon ci siyaare barki démb bi passé ñëwoon dañ bokk ci ñi teew si woon fii waroon a war dëkk bi ba mu daj kër par kër néeg par néeg waaye waxtu yi moo ko may wutoon rek ànd na suñuy kilifa ñu naajee jóg lool te it wax dëgg yàlla mënuñ leen di tënk ci dara te it ñu bokkoon ci ndaw ñi nga xam ne ñoom dañuy soxla toujours ba tax mënuñu woon a génn bàyyi leen lii moo waral képp ku ñu waroon a gis te gisooñu xamal ni lii moo doon sabab bi ñu ngi leen ko jéggu te di leen siyaare bu baax waaye di siyaare di nuyu bu baax sunu baay alhaji Babacar bu ñu toogee ak moom sunu xel lépp ci sunu baay Laay Usmaan rek lay nekk ci bokk guñ bokkoon lool waaye déggoon lool mëneewoon lool juboon lool nag ba nga xam ne dara du xend ci moom te fanaanewul ci sunu baay waaye dara du fanaan ci sunu baay te xendu si ci moom wóolu woon ko loolu doy la woon ko te xam ko nag damay wax ne sunu baay bu fekkee am na ku ko xam booy lim soo yeboo nga déparé ci moom xam gi mu xamoon sunu baay néew na ku ko xamoon ñoom ñaar laa yëg ñu doon bindante leetar ci boo xam ne doo indi araf maas rek ngay def mu bind sunu baay leetar boo xam ne maas rek lay indi maas ka rek doo indi araf te góor gi dina xam li El Hadj Babacar bind lan la soo paree moom mu tontu ko ci leetar boo xam ne masque képp lay jax lay indi loolu yombut de loolu moo nekkoon seen diggante moo tax su ma toogee ak moom sama xel dootu nekk ci feneen fu dul Alaaji Usmaan rek di nuyu mboolem njabootam dalee ci sunu mag Habib Dramé ak mboolem say rek di leen ndokkel ci bis bi di ci am mbégte di ci am kontaante waaye xaasatan sunu rak Serigne Malé Dramé wax naa ko barki démb fekk nga ci dëkk bi lu mat 100 personnes lu mu gàtt gàtt yoo xam ne lii nga def nii ni nga ko bëggee lu ko raw lañ ko bëggee waaye aman na xusoosiyee ba bi ko yàlla jëlee ci sa loxo la ko teg ñu ngi la ciy dokkeel bu baax di leen ñaanal yàlla li nga ci bëgg bëgg mu xàgg yàlla am na lu ko ëpp yàlla na la ko jox tamaan ak jàmm ci barke alquran karim waaw lii moom sëñ bi ndam la ci diinul islam ndam la ci bépp julit waaye xaasatan na ci pays bii wax dëgg yàlla fii moom fa fi raw moom fii moom beneen affaire la fi moo tax ñu ngi la ci sant bu baax waaye ndaam it am na luñ ci jagoo nag parce que buñ ne daara ji ci Seydi xëttu Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu taala anhu kan moo ko fi sos ko fi samp ab Dramé la ñuy joxoñ moo tax loolu moom bëgg nañ ci xaasa sant ci gërëm ci bu baax diine nag te it yokkute lay doon ci diine ji mënul dem sans xam-xam
mokk mënu nekk big sa big bi encre bi nga xam ne moo ci dox encre boobu saa soo jeexee soo bindee du dem diine saa su xam-xam jeexee ci même dootu dem loolu la benn saayir waxoon ne addiinu duuna al ilmi laysa yujadu wal ilmu duuna al wara'i la yu'mal wa wara'un min duni su'din lam yunal wa zuhdu la yujadu ma tulil amali in lam takku min ahlihi fa haqiqi innaka abdun musibun lasta taqi diine saa xam-xam mënu nekk xam-xam sans sàmm mënta nekk nga sàmm te dëddu nu àddina mënu nekk soo bëggee dëddu àddina ngay gàttal sa mébét kon da ngay gàttal sa mébét mën a dëddu àddina mën a sàmm mën a am xam-xam mën a am diine su ko defee na départ ci jàng alxuraan foofu mooy ibtidaaye bi waaye fasal yéene bépp xam-xam bu doomu aadama di xam surtout buy jëriñ nit ci diineem naam fii ak bu mën a doon nag surtout nag xam-xam buy dellu ci diine xam-xam boo xam ne dina tax nga xam alquranu karim alquran bu ñu ko jàngee te mokkal ko ala zahiri qalbina te xamuñu lu ñuy tekki xaqiqata tilaawa moom duñ ko am te alquran dafa war ñu koy jàng xaqa tilaawa ci jàng alquran mooy lan yow mii jàng alquran ci jamono bi nga koy jàng sa ñetti cër ñooy doxandoor ñetti cër saa sooy jàng alquran te sa ñetti cër yi doxandoor waxuma ne jàngaloo alquran mais jàng ko xaqa tilaawa jamono bi nga koy jàng sa làmmiñ yi day tudd xel mi di firi xol bi di fas làmmiñ bi tudd xel mi di firi xol bi di fas ñett yi ñooy doxandoor ci jamono bi ngay jàng alquran fekk ne yaa ngi nekk kuy jàng alquran xaqa tilaawa te ñi jàng alquran xaqa tilaawa nag yàlla duut na leen baaraam ni ñoom ñoo gëm alquranu karim ak ñoom la yàlla dut baaraam na ñoo ko gëm allazina aataynahumul kitaaba yatluunahu xaqa tilaawa ulaa'ika yu'minuuna bi kon loolu il faut mu am fasal yéene loolu bu mu em ci jàng ko makkoo ko rek garde ko mu dem waaye nañ em ci continuer ubbi fi mboolem bunti xam-xam yi nit ñi jàng ci fiq ci luxa ci nahu ci siira ci taarix ci lépp ba nga xam ne fa tabaarakallaahu booy jàng alquran ku génne fii da ngay jàng alquran ban boo tudd xam la muy tekki maanaam mu ñëw nga xam la muy wax boo yeggee ci amar xam ko boo yeggee ci nayu xam ko boo yeggee ci maway sa xam ko boo yeggee ci am saali xam ko boo yeggee ci wàllu xam ko boo yeggee ci wax yi di xam ko ñu ngi leen di ndokkilaat bu baax lii su fekkoon dafa amoon gannaaw bu sëñ bi waxee dana doy wax damay faral di wax nii boo demee ci jotaay bu amee ay ndaw nekk fa ay kilifa nekk fa bu ñuy jox kàddu nañu jox kàddu yu ndaw yi ñu njëkkee suñu yàqee bu kilifa yi ñëwee defar ko mais sang bi boo waxoon li muy wax ba pare ñu yëkkati kàddu jox ma ko su ma yàqee ku koy defarati moo tax maa ngi lay jaajëfal bu baax ci li nga ma njëkkee ci sëriñ bi lépp lu ma yàq su ñëwee dana ko defara wasalaamaaleykum ngeen baa ñàq